monsieur le ministre def naa wax ngeen lépp fàttali ngeen ne président de la république dafa transformer Sénégal loolu ku yàlla rek tax ngay wax amul fooy dugg amul secteur booy dem te doo fekk la mu fa liggéey ba kenn du xàmmee secteur boobu depuis 2012 defe naa ne ce n'est pas par hasard ni nga ko waxee Mor que élection nationale bu ñëw sénégalais yi renouveler ko sa confiance sénégalais yi ay nit njaay lañu sénégalais yi ay borom xel lañu ñi jàng français wala ñi jàng arabe wala ñi jàngut te am métier ñoom ñépp ñu mën a ràññeelu kon ñi foog ne mën nañoo wax rek wala manipuler même xale yi ñu defee ne mën nañ leen a manipuler xale yooyu leen gën a muus fuuf ma fàttali rek ne jeunesse bi ñuy wax genn wàll gi yéen plus de 50% de la jeunesse sont des jeunes filles et des jeunes femmes kon yéen ñii tey ku ngeen àndal mu gagné foog ngeen xàmmee seen force vous êtes une force dormante bu war a yeewu nag gis li président def ci réew mi te sànq Thérèse fàttali ko ngeen joxaat ko votre confiance ba incha allah le 31 juillet mu am ndam loo xam ne lii jamais égalé dans l'histoire politique du Sénégal wax nga ko la loi sur la nationalité li mu milliards yi mu jëf ci DER projet femmes yi nomination yi ba ci jël lu toll ni police nationale jox ko jigéen masta am fenn ay premier ministre wala secteur boo gis ay préfet ay gouverneur président de la république nag booy seet wàccoo na ak ñun jigéen ñu mag ñeeg jigéen ñu ndaw ñi nit nag bu la defalee da nga ko koy delloo li ñu war a def nag ñun mooy wàcc dans les quartiers koñ par koñ dañ naan porte à porte waaye dañu war a def rideau par rideau ndax am na néeg yu amul porte ay rideau la rideau par rideau fu ne ñu dugg fa marché yeeg atelier yeeg salon de coiffure yeeg tool yeeg université yeeg kër yeeg fu ne ñu yóbbu fa bilan du président de la république loolu nag moo koy faj ndax nit mëntaa saaga ba joxe liggéey nit mëntaa xaste ba tabax ay autoroute nit mëntaa xaste ba defar ay université ndax booba ba tey nag ñoom kenn déggu leen ci benn programme amuñu programme ndax déggoo fii benn proposition bu jëm ci xale yi wala jëm ci femmes yi wala jëm ci jigéen ñi rien du tout ñoom kay seeni dossier la ñu yor war a wuy ji ñu bëgg a indi coow pour que dossier yooyu ñu fàtte ko waaye nag ñun ay boroomi fulla lañu sénégalais yi ay boroomi fulla lañu yéen ñi nga xam ne nag yéenay jigéen ñi yéen les jeunes femmes yéen a doon toll nag ci buntu àddina wala ne ci yor ay xale yu ndaw ay parental war leen a yar ñu jàngi école ngeen war a yor seeni business yi ngeen yor yéen a xam commerce la wala lu mu doon bëgg tedd ci yéen violence arrangé wu leen xaw ma ku violence arrangé waaye du jigéen wala jeune femme nañu koy faje nag c'est très simple mooy ñu mobiliser wu waxtaan ak nit ñi le 31 juillet ñu teel a wote ji ñii ñu teeluwaat leen seen place tegaat leen seen place parce que tegaat leen seen place nag mooy wax ji kon li nga xam ne moo war a nekk ba noppi nag bu ñuy waxtaan ak aussi alaaji yi xanaa du nu bàyyi ñuy dem rek toog moom xanaa nag ay jigéen ak i jeune femme n'est-ce pas du ñu ne nag ci waar wi alaaji yi toog di nu seetaan ak doom yi ñu jur ndax ñun suñu puissance ci société bi kenn attanu ko bu ñu jógee borom kër yi jóg la ñuy def ñoom bu ñu jógee doom yi ñu jur jóg ñu profiter pour wax leen ne doom yooyu nga xam ne ñoom la ñu jur
bu ci kenn dem di risquer sa sécurité naan yaa ngay wujji ay marche ak yu kenn xamut. ñoom ci seen bopp seeni doom duñ fa dem kenn bu fekkee ne dañu woote marche nañu jël engagement ku ci ne doom ya nga jur nga téye seen loxo jiitu nañu jël engagement boobu ne dañuy marche te devant les sénégalais bu ñuy dem dinañ téye ci benn loxo suñu soxna wala suñuy soxna nga xam ne ñu am bari ay soxna voilà ci beneen loxo bi ñu téye seeni doom bu boobaa kon ñu jàpp ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom waaye bëgg a jiital ay doomu jàmbur gis ngeen la fa xewoon 14 morts ñooñu seen ay wayjur ñoo perte keneen perte. démocratie dafa am démocratie mooy bu jour vote ba jotee nga dem wote ji c'est tout looloo fi nekk. kon les jeunes là aussi nañu ubbi seen xel bu baax te def naa ne ubbi nañ seen xel bu baax a baax loolu di benn waaye ñaareel ba nag def naa ne sànq aussi Ablaye wax na ko ñoom sax xam nañu ko parce que dafa am aussi réponse politique acte politique réponse politique foofu lañ ciy yem waaye li nga xam ne nag moo ñu jig ñun ñëpp muy jàmm ñun loolu la ñu recommandé waaye nag ñàkkuñu fulla benn yoon loolu def naa ne ñëpp xam nañu kon Thérèse maa ngi lay féliciter ci initiative bii nga jël te ni nga ko waxee bëgg koo tas fu ne dégg naa sànq jaari sow nga nuyul ma bu baax a baax suma càmmeñ Babacar Bey moom ñoo jàngandoo université mu invité leen foofu ci Derklé bu ñëwee nag aussi ngeen génne les 18-45 ans ñoom it ñu ñëw mobiliser wu ndax nag dañ naan jeune mais li ci ëpp ay jeune fii lañu jeune fii yooyu du ñoom ñooy lakk pënë du ñoom ñooy manifester ñoom gis nañ li leen président de la république defal ñooñu nag la ñu war a mobiliser. may wax aussi suñu mbokk yi nekk dans la diaspora parce que souvent dañuy dégg aussi des appels dans la diaspora man ancien de la diaspora la li ñu bëgg ci réew mi mooy jàmm ndax boo nekkee ci diaspora di woote ay boo xam ne yow doo ko fekkee doo fi ne loolu it booy seet vraiment du luy defar réew. L'ensemble sax de la diaspora est mobilisé ñoom it comme un seul homme comme une seule femme pour que ñoom it ñu jox une grande victoire incha allah au président de la République. Jigéen